ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا bismillah guddik fukkeel ga ak juróom ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak iza jaa nasrullah benn yoon ak qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom dees na nangu ak julleem akub kooram te lépp lu mu mësa def ci ay ñaawteef dees na ko soppil aw yiw te xaraf wu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana mel na ni it ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama yal na sama borom defal ñu dégg ak topp te nangul ñu mboolem suñu jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc rëcc yépp barkeb Seexul Xadiim ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا